Babacar Mboup coordonnateur national bu collectif Andi Sàmm Jikko. ndax mën ngaa dikkaat tey ci sababu ndaje bi. waaw ndaje bi li ko waraloon tey day bis boo xam ne dañ koo taxawal ci Sénégal yëpp 45 départements yëpp dañ ko taxawal na ci suba ñoo ngi ko doon def Dakar ngoon bi ñu ñëw fii di ko def ci Touba. li ko waral nag mooy dañu am ñaari yëf yu ñu bëgg benn bi mooy ndigal li nga xam ne Nations Unies jox nañ ko Sénégal ci góor jigéen yi ñu yaatal leen ci fépp ñuy lëmbe ni ñu ko bëggee góor ak góor di sëy jigéen ak jigéen di sëy nit ñi di sëy ay kuy bàyyi ma ba ci yegg ci mën a sëy sax ci ak nit ku faatu ñu koy wax nécrophilie. loolu agenda boobu nga xam ne mi ngi yaatu ci adduna bi actuellement la Sénégal nangu di ko tàmbalee doxal waaye yoonal ko d'abord ba pare depuis 2016 ci constitution bi article 25 bi alinéa 3 ak taxawal institution boo xam ne bokk na ci yi muy saytu muy lool muy ministère de la femme ministère de la femme de la famille du genre et de la protection des enfants léegi nag mu nekk ci phase de socialisation maanaam naka la ñuy jaar ba askan nga nangu ko ginnaaw nag xam nañ ne ñoom ñoo ngi ci loolu te duñ dellu ginnaaw te 2026 lañ appal seen bopp moo waral ñu ni ñun ndigal loolu ko Nations Unies jox te mu koy jëfe depuis 2016 jëm 2026 na ko Sénégal arrêté gouvernement bi ndax ñoom suñuy mbindaan kese lañ mbindaan duñ ko bind ci kër mu ñëw fa war a fobeere ak a bale ak a yóbbu xale yi ñu jàngee ko ñëw di leen fóotal ba noppi mujj na génne borom kër ga néegam ak salle de bain ba noppi moom mooy décider lay am ci réew mi ñoom dañ leen di liggéeyloo kese askan wi ñoom moom réew mi te lii dëppoowul ak pas-pasu réew mi dëppoowul ak aaday réew mi dëppoowul ak mbaaxu réew mi moo waral jotaayu tey bi liñ ci doon demandé di ko laaj di ko exiger nga xam ni du loo xam ni dañu cee négocier neexaluñ leen ci aussi parce que kilifa mooy digal ci muy yilif te askan wi ñoom ñoo leen yilif mooy nañu arrêté agenda bii ñuy doxal ci Sénégal jëmee ko 2026 ci ndigalal Nations Unies mooy benn bi ko ñaareel nag mooy ñu jël loi boo xam ni day criminaliser mbirum góor jigéen nga xam ni ku bëgg a doon góor jigéen góor gu bëgg a takkanteeg góor da ngay génn réew jigéen ju bëgg a takkanteeg jigéen da ngay génn réew ku fi bëgg a def yeneen yu mel noonu muy LGBT ak assimilé loolu na xam ni na génn Sénégal gi ndax Sénégal gi sénégalais yi ñoo ko bokk ñun Nations Unies yilifuñu Nations Unies nenuñu ñun Nations Unies moomuñu ba ñuy imposer agenda boo xam ne dañ koy nangu li ci gën a metti nag mooy njiit yi dañ koy nangu ca kaw ba noppi ci suuf fi nekk nii naan ñu duñ ko def te ci suuf ñoo ngi doxal agenda bi lii rek moom moo taxoon tey ji ñu daje fii te symboliquement it dafa am lu mu demee ndax xam ngeen ni fii daal maanaam am na lu mu symboliser nekk ci biir Touba it ci biir kër sëñ Touba yi ñu def ko fi def ci am solo sëñ Muntaxa yi tamit délégation njabootam ay rakkam ñëpp ñëw ànd ak ñun jotaay bi ba noppi it signature am jiitu ci signature yi mu wane ni lii ànd na cee ñun tey ànd na cee ñun ëllëg démb rek waa kër gi ñoom may woon ni sëñ bi nee na signature bi lu ngeen ci bëgg a jëfandikoo na ngeen ko ci jëfandikoo te it bu leen ci dellu ginnaaw mukk ndax lii ku seetaan ba lii law ba am ci réew mi ëllëg boo dajeek sa borom xaw ma loo koy wax donc lii rek moom mooy mbir mi donc ma yaakaar ni message bi moom leer na négocier wuñu neexalante wuñu def ñu dara agenda bi day dakk ci nii wala day dakk ci nii voilà document bi laa yëkkati moom la ñuy wax GPA donc c'est un réseau des parlementaires 143 pays la dajale téeméeri réew ak ñeent fukk ak ñett juróomi député Sénégal bokk nañ ci laa wax waaye nag du ma wax seen tur bokk nañ ci la bokk nañ ci réseau boobu ñuy wax PGA muy le réseau des parlementaires buy xeex ay àq ak yelleef yoo xam ni góor jigéen ñi bokk na ci ak ñeneen ak ñeneen LGBT yi lesbiennes gay et cetera donc loolu nag xam nga ni c'est extrêmement grave ñoo ngi jaar ci école bi ñoo ngi jaar ci parlementaires yi ñoo ngi jaar ci société civile bi ñoo ngi jaar ci fànn ba mu mën a doon ngir yaatal lii moo tax askan wi li ñu war a comprendre mooy lii du fi am ak yàlla du ko seetaan nag yooyu nañ ko dépassé dana ko kii ndax man lenn li dama jàpp rek ne daw sa responsabilité la ndax ku ci xiif doo ni mukk sëñ Touba baramam ba mu sampoon ca laaxub Dakar ba yóbbaale na man gisaguma ko wax fi moom bëgg géeg yi yëpp loolu bokk ko ci gisuma kenn ku ni sëñ Touba de laaxub Dakar baramam ba mu ca tëddoon nga xam ne loolu la ca ñamoon yóbbaale na ma doyloo naa loolu man gisaguma ko fenn la gis
kon nag doomu aadama dañu am responsabilité ko inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula nit moo am responsabilité ci kaw fii li fi am kenn du ko laaj njanaaw yi ak jinne yi nit lañ koy laaj rawatina ñun dañu am engagement dañu am responsabilité xam nga ñun tey su may wax nii li may wax ñi ma xam yëpp xam na ni man du ma koy parparloo waaye ñun bu ñuy mbubboo ak di tudd ni ñun ci xaadim rasulaay lañ bokk war nañoo xam ne lépp lu interpellé l'islam kuy ñëw ca ñu war a fekk kuy dem ca ñu war a ndax yaakaar nga ne dinañ ko criminaliser. mais loolu c'est non négociable xam nga bi ñuy def journée bi tàmbali parce que délai yi loi daf lay tënk pour nga def déclaration bi yóbbu ko ci préfecture donc le 17 nga koy soog mën a yóbbu ko doo ko mën a yóbbu peut-être avant lu leer c'est entre 15 jours ak 6 jours échelle boobu léegi nit ñi naan non puisque préfet yëgu ko nangam léegi est-ce que duñ ko tere dama leen lii c'est non négociable kenn ñemewu ko tere sabab li ma bëgg Sénégalais yi xam ko mooy lii ñuy def ci ndigalul Sëñ Mountakha lañ koy def te signature am lañ yor dafa bind jox ñu Sëñ Mountakha bu ni ma woon palais bee ña fa nekk indi seen bakkan ñoom ñëpp danaa indi seen bakkan tey jii c'est-à-dire nit ñi il faudrait que ñu comprendre am na yoo xam ne si c'est non négociable ñun nekkuñu ci yooyu daal suñuy kilifa duñ ñi lii lañ bëgg ba noppi ñu seetaan kenn di ko nasaxal ñoom tubaab yi ñooy seen i kilifa buñ leen digalee ñu def ko di war askan wi ñun suñuy kilifa digal nañ te li ñuy def dañu digal danañ ko def